أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والسلام على رسول الله وما والاه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu leen ziar di dellu siwaat ak yéen rek ci jotaay boobu nga xam ne doon nañ ko ànd ak yéen te jëmale woon ko ci xasaayid yi ci bésu dibéer bu ne ci waxtu wi ginnaaw tàkkusaan bu ko defee tey ji ñu ñëw ci bind bu am solo boo xam ne rek day jëm ci boo xam ne day jëm ci xasida sëriñ bi waaye ci anam goo xam ne dana wuuteeg niñ tàmbale woon ndax dafa mel ni bi ñuy doog a tàmbali dañ doon indi aw bayit rek jéem koo leeral waaye bi yoon moom dañu bëgg a dugg ci loo xam ne gis nañ ne murit yi ak ñiy gëstu xam-xam te sax duñu ay murit yittewoo nañ ko lool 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 ci mbindum sëriñ bi rawatina ndax boo seetloo jamono ji ñu toll da ngay gis ne am na phénomène bu xew mel ni lu bees am na phénomène boo xam ne dafa mel ni lu bees ngir xëy na nit ñi niñ ko ñàkk xame waaye fekk na sax du lu bees nag mooy li ñuy faral di gis ci mbindum sëriñ bi mel ni day wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy wax ak suñu boroom am leneen luñ cay gendeku di ko firee noo ne nga xam ne dafa am kirisu xam-xam bu ci feeñ defoon nañ ci ay gëstu nag ba am yuñ ci bindoon nga xam ne moom lañ ci bindoon ñu ko tudde woon asharhul ishaari fi qasaidi xadimil muxtaari maanaam leeral ay joxañ ci mbindum sëriñ bi mel na ni nag li tax ñu ne kirisu xam-xam daf cee feeñ mooy daa am ñoo xam ne ci ñiy nettali xeeti firin yooyu maanaam dañuy nettali rek lañ dégg dañuy dégg nettali ko bu ko defee am ci ñeneen ñoo xam ne nag yàlla dogal na déggewuñu noona dal di weddi nag dégginu wa kooka di nettali nga gis ne kiy nettali daa am fu mu jële doonte du leer li ci gën a bari du leer moo ñuy waxtaane ñuy diiwaan nag ñuy waxtaan ci yeneen wàll gi am ci ñoo xam ne nag jàng nañu xam-xam jàng adab jàng luxa bi sëriñ bi di binde waaye nag taxut ñu yegg ci niveau ba nga xam ne luxa kese war du ko leeral adab kese du ko leeral loolu nag problème am na kon mooy ñii di nettali gëm mbir mi amuñu fuñ ko sësal mënuñu koo jàngat ci xam-xam ñi ko war a jàngat ci xam-xam nag ñooñee weddi ko te muy lu sax nag ndax dafa am ni mu amee ci xasidaay sëriñ bi bu ñu fàtte ne noonu la amee ci alquran fa la ñuy tàmbalee waaye noonu la amee ci xadis lu ci nekk lii nga xam ne alquran ak xadis la te alquran ak xadis mbindum sëriñ bi sorewut ak moom ci ko xam sëriñ bi fa muy toxale ndax sëriñ bi nee na ci ay mbindam maa ngi ko toxale ci lawxul mahfuz ak ca xalima ga suñ borom di binde kon loolu nusuus muqaddasa la buñ ko xamee buñ ko xamut kon loolu am ci alquran ay junj yoo xam ne sufiyanke yi dinañ ko gis di ko leeral mu am ci xadis boo xoolee téere tasawuf yi dañ ko ci gis ñu ko ay jawahirul maani ak ay ibris ak yooyu noonu la amee ci mbindum sëriñ bi ba ci sax sufiyanke yi doon bind lu jiitu sëriñ bi ci zahir noonu la amee ci seeni mbind loolu dinañ ci ñëw bu ñu yeggee ci xolu maanaam buntu bi ku wax nag firé ay junj
ci waxi sëriñ bi dana aajo nga laltaayal ko ci maanaam firi alquran ci firiwin woowu muy ay junj ñu koy tudde at tafsir al ishari am ñu koy tudde at tafsir as-sufi nga xam ne yenn saay sax li ñu wax ta'wil dana duggante ak moom ci ay côté waaye noonu la siiwee muy tafsir ishari yi nga xam ne jotaay bi nag du jotaay bi tafsir waaye daa fekk ne lii ñu bëgg a waxtaane muy sharh ishari yi maanaam firi ay junj ci mbindum sëriñ bi mënoo ko dégg na nga ko war a dégg dëgg te comprendre li ñu tuddee maanaam tafsir ishari yi loolu nag bu soobee yàlla moom la ñuy jëkkee bismillah moom la ñuy jëkkee kon dooga incha allah tab bi ci li nga xam ne mooñ tax a jóg dëgg bu ko defee tafsir al ishari yi pour ñu comprendre ko alquran bi mu wàccee dafa wàcc doon ab message boo xam ne suñ boroom moo ko wàcc waaye di message boo xam ne ay wax la yuy firiwante ci biir nga xam ne da ngay mën a gis ab aaya gis beneen boo xam ne moo koy gën a firiwaat leeral naka noonu tamit am lu ñu wax xadis suñ boroom baaxe ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ciy firi alquran moom itam ak a leeral diine bu ko defee xeet woowu ci tafsir moom la ñu tuddee ak tafsir bil ma'thur nga xam ne kii firi day firi alquran ci alquran waaye firi ko ci lam solo ci yonent bi ak saxaaba yaak yooyu loolu am na fu ko sëriñ bi di junj ci xasida ak limaahin bashirin xasida gu yéeme googu nga xam ne ci lañ doon waxtaan ci suñu jotaay bi jàll ci baytul xasida nga xam ne mu ngi cay wax ci biir rabaaxi kitaabullahi wa sunnati allati ahadithuhu tafsiruhu wala ahadithuha tafsiruhu lastu za hazi sëriñ bi di junj foofu rek lu am solo nga xam ne da doon sant yàlla di wax ci li ko yàlla may muy alquran ak sunna waaye mu leeral fi sew-sew boo xam ne sew-sew bu xam-xam la ci wàllum tafsir muy hadis moo ñëw ngir firi alquran léegi hadis nag bi mu ñëwee ngir firi alquran hadis nag du ñëpp ci jot naka noonu tamit du ñëpp ku dégg nga xam ne mën ngaa gis aaya boo xam ne doo gis ci hadis wala du ñëwagun ci yow doo ci jotagun lu ko firi leeral ko bu boobaa nag ci la boroom xam-xam yi di def ijtihaad maanaam ci seen xalaat ak ci diine lim nangu ak lim yoonal ngir fiiri aaya yooyu loolu nag moom la ñu tuddee ci tafsir bir ra'yi loolu lépp ay xeeti tafsir la loolu nag ba mu amee nga xam ne am na yeneen xeeti tafsir yu amaat muy firi alquran ci science nga xam ne alquran science la feese aaya yi suñ borom di waxe ci asamaan si ak suuf si ak maanaam planètes yi mu ci wax yoo xam ne nii ñi ci kaw suuf toog ci suuf nii rek te gëstuwuñu duñ ko xam te alxuraan di indi loolu nag ñi nga xam ne dañoo gëstu science di ci dimbandekoo ci aaya yooyu waaye di amaat ay xaqaa'iq yoo xam ne buñ ko defee tajriba da leen di firil aaya yooyu ñu dégg ko loolu la ñu tuddee ak tafsir al ilmi am tafsir lugawi niki maanaam yu dem ne ay kashaaf ak yooyu am ay tafsir balaaxi yooyu yëpp ay xeeti tafsir la yoo xam ne kenn ku ne da ngay jàngatee alquran ak tafsir falsafi maanaam ak tafsir ijtimaai ak yooyu yëpp ay xeeti tafsir la xëy na bu ko waxtu bi may woon danañ ci gën a xóotal waaye kenn ku ne ngay yëg ne day jàngale alquran di ko firi ca kem la ko yàlla ubbee ci xam-xam alquran nag moo yaatoo noonu am ci boo xam ne nag itam bu yàgg la ci tafsir muy tafsir al ishari di tafsir as suufi nga xam ne suufiyanke yi ñoom la ko suñ borom jagleel nga xam ne ñoom dañuy dox ci wàllum xam-xamu xaqiqa di dox ci ilmul ladunniya nga xam ne moom la suñu borom di junj ci alquran ne wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim loolee yàlla may leen ca ay jagleel nga xam ne dana leen diggal ci alquran loo xam ne na mu amoon ca saxaaba yi ali ibn abi talib
di wax ne buñ ma joxoon fatiha dinaa ci indi loo xam ne maanaam dana fees sëfu ñeent fukki gëléem loolu xam nga ne du xam-xamu zahir kese du itam loo xam ne ci xadis kese la ko jëlee ak yeneen yu demee noonu ba ci ibnu abbas yenn saa daana firee noo xam ne day doon firi moo xam ne da nga naan kii fan la déggee lii fekk na moom yonent bee ko ñaanaloon da nga ne kii fan la jëlee lii waaye buñ ko toppee ku mel ni Omar day daal di ànd ak moom yonent bi bu ca jotee da leen di wax ne noonu la loolu boo ko xool ci ay exemple ci wàllum tafsir da nga ci gis yu baree baree bari bokk na ca lu demee ni iza jaa nasrullahi ba mu wàccee am ci ñoo xam ne dañuy koy firee ay firam zahir rek ibnu abbas ne leen kii de yonent bi lay tàggee day wane ne mbiram mat na te la fiy bàyyi kaw nga xam ne noonu la muj demee xam nga loolu moom du tafsiru ay baat waaw kon bu ko defee tafsir ishaar yi wala firi ay joxoñ ci alquran sufiyanke yi la ko yàlla jagleel moom nag ñi nga xam ne dañ cee gëstu am na ay taarif yuñ ko indil ay xamle nga xam ne dañ ciy xamle lan mooy firi alquran ci ay joxoñ bokk na ca ñooña ku mel ni maanaam Zarqani ana lan la wax ci bi muy xamle lan mooy tafsir al ishaari wala at tafsir bil ishaara wala at tafsir as suufi dafa wax ne at tafsir al ishaari huwa ta'wilu al quran bi gayri zahirihi li isharatin xafiyatin tazharu li arbaabi suluki wa tasawuf wa yumkinu al jamcu baynaha wa bayna zahir al murad aydan mu ne tafsir ishaar yi daal tafsir maanaam ab joxoñ ay joxoñ ci alquran nga leeral ko firee noonu alquran nee na mooy nga ta'wil alquran ci ludul la feeñ ca alquran ja maanaam yàlla wax na ay waxam nga firee ko noo xam ne gis nga mu jëfandikoo baatub ta'wil li tax mu indi ta'wil mooy dafa am tafsir am ta'wil nga xam ne danañ ko faral di jàppe ay muraadifaat waaye bu ci nekk am na lu mu jagoo tafsir mooy li ñu doon wax léegi bi ñu doog a tàmbali ta'wil nag mooy maanaam li feeñ ci aaya bi ci baat yi nga xam ne kataba bind na lay firi waaye nga indi ko noo xam ne maanaam wàllum ta'wil lay doon da ngay dégg wolof mu naan bul ma ta'wilal samay wax wala ñu lay wax ne la diw de loo wax mu ta'wil ko wala nit ñi loo wax ñu ta'wil ko mooy maanaam dégge wax ja nurut zahir ba kataba mu ne déedéet jublu ci bind na de nangam la ci jublu loolu mooy ta'wil kon bu ko defee Zarqani di boroom xam-xam bu màgg dafa wax ne tafsir ishaar yi daal mooy firi alquran ci lu dul la feeñ ca aaya ba wala ca aaya ya ci naka ndax da ngay ñëw rek am Saliou Dione mu jóge fee rek jël aaya bu mu won leen ko ci ilmul ladunni wala lu ñuy wax fatxu waaw mu jégal ci dog-dog bi bu ko defee tafsir ishaar yi nag tafsir al ishaar yi wala suufi noonu ko Zarqani xamle mooy tafsir boo xam ne ni muy demee mooy ta'wil lay doon nga xam ne am nañu ko tuddee sax ta'wil niñ ko waxee ci ndorteli waaye mooy ta'wil al quran ci maanaam lu dut la feeñ ca baat ya waaye nag la koy tënk mooy ab ishaara boo xam ne day am ca aaya du ay yëpp koy am nag wala du ñëppay gis lépp ca la ca aaya ya waaye maanaam masalan ab aayaa ngi nii mu wax ay baatam am nu ko ñenn ñi firee waaye am ishaara bu ci nekk boo xam ne yow mi soobu yoonu yàlla ba yegg ci moom suñ boroom dana la ko wan bu ko defee ak maanaam sellal ga ngay sellal ba sa xol leer ci la suñ boroom di ubbee sa xol nag xamal la ishaara boobee nga mën koo feeñal looloo tax ñu tudde ko at tafsir al ishaari waaye da cee tudd sart bu am solo mooy du lu ñu wax rek ñu ne noonu la déedéet waaye day fekk ne maanaam dañuy mën a boole maanaam zahir ma wala zahirus aaya ba ak la nga xam ne mooy tafsir ishaari boobu moo tax mu ne wa yumkinul jam'u baynaha wa bayna zahir al murad aydan
kon loolu tënk bu ci am solo la moo tax tafsir ishaari yi moom lu xam-xame la du mbirum daanukat rek nga xam ne da ngay daanu rek ne yàlla wax na nangam yàlla waxal na ma nangam wala yàlla kii na nangam déedéet waaye fi mu nekk ni sufiyanke bi yàlla moo koy ilham wan ko maanaam joxoñ ba ne ca biir aaya boobee mu gis ko léegi nag bu ko gisee ba xamle ko bokk na ci liñ koy nattee mooy dinañ xool zahirus aaya bi bu fekkee dàqontewut ci wàllum cosaan yi ci dawaabit yi ci wàllum sharia maanaam sharia ji daal maanaam fecci wut xaqiqa ji sufiyanke bi feeñal bu boobaa nag dinañ mën ne lii kat tafsir ishaari bu wér la waaye nag masalan mu suñ boroom waxee ne wa aqimu salaat taxawal leen julli maanaam nga dégg jenn waay ju jóge fi le mel ne saa yu jonn ne maanaam suñ boroom jublu ci loolu lim ci jublu mooy bu leen julli xam nga loolu dèjà mu ngi maanaam zahirus aaya bi wuute na ak ishaara bi nga xam ne moom la kooku génne kon loolu du tafsir ishaari bu jub moo tax lu ñu sécuriser la du kum neex rek nga ne dama soobu yoonu tasawuf firee alxuraan nu la neex du noonu bokk na ci ñuy weddi tafsir ishaari nga xam ne dañ koy weddi ne loolu amut saxut ci alxuraan tafsir bu ñu dàq la du buñ nangu ñi koy dàq bokk na ci liñ koy dàqe ñàkk comprendre lii jàpp ne rek sufiyanke bi daal day jóg rek àllu di wax la ko soob déedéet mbir mi demat wala muy waxi bakkan déedéet waaye la muy wax day maanaam méngoog la aaya bi di wax ci kaw ndax ba ci sufiyanke yi sax bari nañu comprendre loolu nga xam ne yenn saa di nga gis koo xam ne na muy firee aaya ba day bëgg a wuuteeg maanaam aaya ba la mu doon wax bu boobaa moom loolu moom fa huwa raddun rek la yonent bi waxoon kenn du ko nangu ku ñu wax as-Saabuni moom itam def lu am solo ci alquran yaakaar naa moo bindoon téere boobu ñuy tuddee wa yasalunaka waaw bu ko defee Saabuni moomu wax na lu am solo ci xamle lan mooy tafsir ishaari yi firi alquran ci ay junj mu ne loolu mooy maanaam nga def ta'wil alquran ci lu wuuteeg zahir sax daanaka du sore kee la muy wax rek ndax xamle yi moom kenn ku ne day am loo ci dolli am loo ci yokk yi am lu mu wàññi waaye la ñuy wax duñ sore léegi nag nga firi ko ci lu wuuteeg zahir sax ngir isharaat yoo xam ne day nëbbutu ay junj ay joxoñ yoo xam ne suñu borom da ko joxoñ ca wax ja yoo xam ne daa nëbbutu ca biir ña koy gis nag mooy ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ulul ilm maanaam ñi nga xam ne am nañu xam-xamu laduni yi foofu nag al ilmu laduni la fi jublu waaye jubluwu fi rek xam-xam comme ni ko jamono ji dégg nga xam ne da ngay jàng téere xadis jàng téere fiq ni am nga xam-xam waxuñu ci nag xam-xam boobu xam-xam bi ñu jublu fii mooy xam-xamu maanaam rabbaani yi bu suñ borom di yënke wala ab jaamam ci ragal gum ko ragal ak dox gum dox jëm ci moom kon ñooñ la ko suñ borom di wan nga xam ne mu ne aw tazharu lil aarifina billah wala sax mooy la nga xam ne moom la suñ borom di wan aarifina billahi ña xam yàlla min arbaabi suluk wal mujahada ca ñi nga xam ne maanaam ñooñ soobu la ñu dox jëm ci yàlla waaye ñooñ jihaadu nafs lañu maanaam ñi nga xam dañu def tazkiya di xeex ak seen bakkan di ko xañ lam bëgg ngir yàgg ca suñ borom kon ñooñu sonne jublu yàlla ngir jéem koo xam ñooñu la yàlla suñ borom nag di wan loolee wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma al muhsinin mooy ña nga xam ne rek ñoom la suñ borom leeral seeni basira loolu la wax alladina mimman nawwara allahu basairahum nga xam ne dañuy gis asraari alquran maanaam secret ya nekk ca alquran dañ koy gis wala maanaam maani yooye nga xam ne yu sew la ci alquran ñu bari xamuñu ko day jóge ci alquran wàcc ci seeni xol nga xam ne dañ cay xam loo xam ne moom la ñu tuddee fatxu wala kashfu ca ñoom da ngay dégg benn boroom xam-xam ne la man de yàlla ubbi na ma ci aaya sàngam ubbi na ma ci saar sàngam ma xam ci loo xam ne maanaam nit ñi xamuñu ko
waaw loolu tamit lu am la waaw lu demee ni baatub laa ilaha illallah rek nga xam ne ñëw na ci alquran lu bare bari da ngay dégg sëriñ bi di la wax ne la ila qasaidi yaqudullahu asrara laa ilaha illallahu secret laa ilaha illallah yi nga xam ne moo ci nekk ñu bari xamuñu ko waaw xam ñëw ci alquran ay anam yu bare bare bari waaw kon laa ilaha illallah fi mu ne ñi koy firi ci zahir dañu naan rek amul benn buur burut yàlla wala amul kenn ku ñuy jaamu nga di jëriñ ñàkk jaamu nga di lor ku dut yàlla wala amul kenn ku soxlaal ku ñëpp soxlaal te kenn soxlaalul kenn ku dut yàlla ni ko sëriñ bi firee ci tasawul subbaan waaw xam nga loolu mooy fireem zahir mi sëñ bi moo ko firee noonu ci tasawul subbaan waaye nag nee na la mbir mi yamut foofu waaw laa ilaha illallah moom loolu fireem zahir mi la waaw mu ñëwaat feneen moom sëriñ bi mi la waxoon loolu ne la ila tawali fi yaqudullahu asrara laa ilaha illallah dafa am ay secret yoo xam ne secret xam-xam la ak secret yi maanaam ay may yoo xam ne suñu borom nag defal nag ma ko ci sama xasaayid yi loolu dina gën a leer ci buñ ñëwee ci biir mbir bi dëgg waaw saabuun yi taxawagut ba léegi mu ne naka la tafsir ishaar yi di amee naka lay amee ndax da ngay toog di xalaat rek sa xalaat rafet nga indi saw xalaat ci alquran ne tafsir ishaar yi la déedéet waaw nee na bi waasitatil ilham ci ilham lay amee maam suñ borom moo leen koy yenkewal boo demee ci mbindum sëriñ bi lu ki Mawaahibul Quddus wala maanaam téere yi mu bind rek ci aqida surtout mu nga la ca leeralal ilham nu mu demee ba ci sax masalik nga xam ne tawxid arifaan yi la ci bind mu nga la ci leeral maanaam ilham ne la awliya yi ñoo ko jagoo comme ni nga xam ne noonu la yoneen yi jagoo waxyu waaw kon tafsir ishaar yi ci ilham lay ñëwee suñ borom day ilham ab jaamam buy sonn jëm ci moom ba yegg ci moom mu neexale ko xamal ko dara ci alquran loo xam ne xamal ko ñëpp wa ma utitum min al ilmi illa qalila alquran maam xam-xam moom lu néew lañ leen ci xamal moo tax nag suñ borom denc na lu bare bari denc na lu bare bari loo xam ne feeñalut lépp moo tax wa qul liman yadda'i ilman wa ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiyaa'u na sha'ir ba waxoon moo tax diine lu doy waar la ci xam-xam bu ko defee ci ilham la tafsir ishaar yi di ñëwee ci sufiyanke bi nga xam ne moo koy firi awil fatx ar rabbani wala li ñuy tuddee fatxu ilham ak fatxu nag li leen wuutale ñaar maanaam farq bu sew a sew la ndax ilham day mbir moo xam ne nit ki mën naa toog rek suñ borom sànni ko ci am xelam toqal ko ci ay sew-sewi xam-xam nga xam ne fi mu toog nii rek fa la mbir ma di daal di ñëwee nga xam ne mën naa ñàkk xoolub téere wala mu xool lenn loola ñëw rek dugg ci am xelam ci am xolam nga xam ne lay gën a wéral ne lii ilham la ci suñ borom la jóge mooy du dàqonte ak sharia duñ fecci wante maanaam du la diggal ak mooy yàlla waaye du la sànk te na muy ñëwee ci nit ki tamit ni ñu expliqué waarit day toq ci xolam ànd ak xel mu dal akuk sedd akuk féex ak yëg-yëg boo xam ne borom dina néew lu mu ko yëg loolu daal ci gàttal doonte xamuñu ko loolu mooy leeralu ilham bu ko defee li ñu tudde nag maanaam fatxu moom tamit mën naa dikkal nit ki ci fekk maanaam muy ab jaamukatu bi yàlla di sonne suñ borom ba suñ borom ubbil ko ubbi gu biir fatxu nag daa bari daa am ay degré boog laa bëgg a wax am na ñu tuddee fatxul mubin wala fatxul akbar maanaam am nañu tuddee itam fatxul asgar waaye xëy na xóotal ci mën naa yóbbu ci temps bi lu bare waaye rek nit ki mën nañ koo fatxu ci xam-xam yi nga xam ne day amu ubbeeku lool ci wàllum xam-xam li sëriñ bi doon wax naan fal ilmu la bi kasrati riwaya bal innahu nuurun ma ad diraya loolu moo ñi nga xam ne dañoo jàng waaye ragal yàlla
def wara ba yàlla suñ borom ubbil leen loolu mooy leer googu noonu ah ah waftax lahum fii l ulumi fatha yaakaar naa am na nu mu koy waxee ca jazaa'ul xuddaam yuzilu anhum riddatan wa qubha xaw ma nu mu ko waxee ne waaye mu nga cay ñaanal ñi ko liggéeyal moom sëriñ bi suñ borom ubbi leen ci xam-xam yi fatxu boo xam ne day dindi ci ñoom bépp ayib waaw gis nga kon fatxu nga noonu ci wàllu xam-xam yàlla dina ubbi waayam itam ci addina bi ci monde bi ci mulk ak malakut muy gise maanaam li ñuy tuddee malakut fa malaaka yi nekk ak àjjana ak safara mu am ci yaqin di ko jax comme ni muy gisee nit ñi fii ak leneen ak leneen waaw yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan doon nag gisub xol lay doon kama yushahidu ma taxtal akinnaati waaw yaxibu an kulli kawnin lil mukawini za nurin azimin wa sirrin min xuyubaati loolu fatxu la ca sëriñ ba di junj kon bu ko defee loolu mooy fatxu teqaleem ak ilham moom ci nekk wàlliwu yàlla ba noppi suñ borom bu ko bëggee xamal dara loolu la ñu tuddee ilham nga xam ne borom fatxu sax man nay continuer di am ilham moom mooy suñ borom bëgg laa xamal rek di la déey ngay xam loolu mooy ilham fatxu nag moom mooy li la umpoon xijaab bi nga amoon mu teggi ko mën naa doon ci xam-xam mën naa doon ci àddina beeg lépp mën naa maanaam kenn ku ne daal sax jagle ca wàllum fatxu na mu demee am ñoo xam ne suñ borom maanaam daanaka nëbbatu leen dara fataxa fatxan lam yura xattu waadu la yura li man xayaati sayara nam ko waxee ci moom sëriñ bi di ko tudd na ko fi baari foo xam ne suñ borom may na ko fa fatxu kon dana ame ci ilham dana ame ci fatxu rabbani moom tafsir ishaari niñ koy jotee ba mën koo leeral mu waxaat lu am solo la nga xam ne Zarqaani waxoon na ko ci sartu tafsir ishaari yi lan mooy sart bi mu ne maa imkaani al jamci baynahuma wa bayna zahir wala baynahu wa bayna zahir al murad min al ayat al karima maanaam suñ boroom la muy yenkeewal wàlliwam wala la mu koy fatxu ci alquran bu ko indee lii wane ne lii ilham ju wér la lii wane ne lii fatxu la joo xam ne nii amul sikki sàkk ci suñ borom la jóge mooy la muy wax dees koy mën a boole zahiru aaya ba wala zahiru ayat yooyee kon loolu lu am solo la mbirum ilham rek sax nga xam ne du ci alxuraan kese boo demee ci téere sëriñ bi wala téere tasawuf yi da nga gis dama jàpp fan la ko sëriñ bi leerale xawma jombul ci masalik la waaye mu nga lay xamal ne la ilham li koy wéral mooy mu nekk loo xam ne da nga koy mën a mandaxeek sharia misaanu sharia mooy wane comme arud ni muy xàmmee way wu jub ak way wu jubut naxu ni muy leerale wax ju jub ak wax ju jubut ak balaaxa noonu la sharia di peese ilham noonu lay peese tafsir ishaari yi ba ñu xam ne lii kat maanaam mbirum suñu borom la lu mu deey nit ki la waaye du lu nit ki tal kuy wax rek déedéet kon ci gàttal loolu mooy maanaam tafsir ishaari yi nag am na ay exemple bokk na ca rek li ñu waxoon léegi bi ñuy tàmbali ku mel ni ibnu abbas loolu mu firi woon ci iza jaa nasrullahi nga xam ne am na ñoo xam ne neneen lañ ko gisee woon waaye nam ko firee ku demee ne Omar bañ ko waxee dane noonu la de nga xam ne yonent bi tegu ci lu yàgg mu daal di maanaam fekk suñ borom kon loolu exemple la ci tafsir ishaari yi bokk na ca tamit ku demee ni sëriñ bi wala lu jiitu sëriñ bi sax boo demee ca lu demee ni jawahirul maani sori wuñu ñu bari am nañ ko boo demee di nga ca fekk ay aay yoo xam ne tafsir ishaari la ko Cheikh Ahmad Tidiane di firee naka noonu ay xadis nga ñëw ci Ibris nga ñëw ci yeneen téere xam-xam yi nga xam ne maanaam ni ko Cheikh Abdul Qadir Cheikh al-Kunti nu mu tuddati sax Siril Muxtaar al-Kunti maanaam tafsir
yim doon tafsir ci ay aayam yu ci ëpp tafsir ishaari la koy firee nga ñëwaat ci maanaam daymaan yi moom nga xam ne moom la sëriñ bi di tudd ci maanaam masalik mooy borom tafsir al ibris boobee moom itam tafsiram boobee ci tafsir ishaari la ko bindoon aleykum salaam wa rahmatullah ci tafsir ishaari la ko bindoon kon loolu lépp ay exemple la ci yoo xam ne dana jafe lool ñu indi lépp waaye rek doy na ci ñi nga xam ne sëriñ bi leen gën a jege bu ñu xool li demee ni majmuwa bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdul Ahad dajale woon ak yi ñuy solo ci moom sëriñ bi ni ki sax jawaami'ul kalim bi nga xam ne ñu ngi nuyu Sëriñ Abo bu baax mi nga xam ne mooy initié liggéey bi moo ko taxqiq nga xam ne sëriñ Mouhamadou Sill at-Tayyibi moo ko dajale woon ci waxi sëriñ bi da nga ca fekk lu bare ci tafsir al ishaari bokk na ca na mu firee aaya wa an tasuumu xayrun lakum nga xam ne sëriñ bi ci dagg rek na mu ko firee mooy fuqaha yi dañ daan ñëw wala yeneen mufassirun yi di la wax ne la maanaam nga woor ñuy ti firee nan woor maanaam bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo bi maanaam fajar gi xare ba ni jant bi di fenk sëriñ bi ñëw ci aaya boobu mu ne wa an tasuumu ay sawmu aqaidikum wa aqwalikum wa afalikum wa axlaaqikum mooy seeni pas-pas daa war a woor seeni wax daa war a woor waaye seeni jëf itam dafa war a woor kon nit ki sëriñ bi nee na loolu lépp daa war a woor bañ ko laajee loolu mu indi ci ay leeral yu am solo mel ni dañ ko laaj mu ne ci tënk rek wàllum pas-pas yi mu ne naka la pas-pas di woore mu ne pas-pas bu wooree ci maanaam di xalaat ci xaraat yi nga xam ne yu bon la maanaam xalaat yu bon nga bañ cee xalaat kon ki woor ndekete warta xalaat sax xalaat bu bon xam nga nag loolu moom woor gu màgg la moom la ñu tuddee sawmul xawaas moom la ñu tuddee sawmul xawaas nga bañ a xalaat lenn rek loo xam ne lu ñaaw la bu ko defee loolu boo ko wooree noonu sëriñ bi nee na da nga dog maanaam sa pas-pas yooyu danañ dog ci xalaat ci maanaam kéemtaani yàlla suñ borom yi na ci mbindeefam yi moo rek yàlla dina la xamal lu bari ci kéemtaani mbindeefam yi loolu moo lañ doon junj léegi lu demee ni ay fatxok yooyu nga xam ne foofu rek danañ ko fi déggee maanaam liñ doon wax léegi muy fatxu ak ilham ci wàllu yi nga xam ne ci la ñuy amee tafsir ishaari yi ba mën koo leeral bokk na ca nañ koy amee maanaam fexe ba sa xel maanaam ak sa pas-pas nga woor ci jàpp ci lépp loo xam ne xalaat bu ñaaw la bu ko defee yàlla dalay xamal kéemtaani mbindeefam yi ak kéemtaani ay waxam ak kéemtaan yëpp yu bari yoo xam ne ni ñi ëpp ci nit ñi umpale nañ ko kon gis nga sëriñ bi foofu loolu li mu fi leeral rek boo liir tafsir yi ci des nag da nga gis ne duñ ko indeendi waaye lu gàtt lañ cay indi wala lañ cay leeral ay masalaay fiqh lay doon wala ay masalaay lugaak yooyu kon nag lii mooy tafsir ishaari yi lii nag bari na ci waxi sëriñ bi lool sax bari na ci lool waaye yaakaar naa dinañ mën a taxaw ni foofu jeexaluñ sax misaal moom waaye xam nañ ne ñiy topp ay borom xam-xam lañ dinañ mën a yër téere yooyu ngir am ci gisin ngir am ci lu gën a leer lu gën a yaatu am na ci mag ñi rek nga jàppatul turu borom waaye ku ñu xam la nga xam ne aaya bi suñ borom di wax ne alam tara anna al fulka tajri fil bahr bi ni'matillahi yuriikum min ayatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur bu ma juumul sëriñ mu dem la mu jurbel daana ko firee maanaam gaal gi nga xam ne moo yóbbu woon sëriñ bi ci géej gi ak maanaam sax junj gu suñ borom di leen junj maanaam muñ ga nga xam ne moom la taalibe doon muñ waaye cant giñ nar a cant bu sëriñ bi dellu see xam nga loolu lu yéeme la nga xam ne ni mu ko firee woon rek ci tënk maanaam alam tara annal fulka gaal gi nga xam ne maanaam wala bato bi nga xam ne moo yaboon sëriñ bi suñu borom day mel day waxante ak ñoom ne leen xanaa yéemewu leen ci bato bii nga xam ne tajri bi ni'matin minallahi mu ngay daw waaye ni'matullahi ma Cheikh Saadu Abihi doon wax naan acheikhu ahmadu ni'matun awlaha hadil xalaq
kulluha mawlaha innama cheikh ni'matun an'ama allahu biha aatu min ayati ni'ma joojee moom la fulk bi yore di dem muy bato bi waaw waaw xam nga loolu lu yéeme la waaw tajri bi ni'matin tajri fil bahri bi ni'matin min allah bahri bi mu ne mooy océan Atlantique bi ñu jaarale woon sëriñ bi jëm Congo ak ay Gabon ak yooyu li yureekum min ayati yi ngir wan leen ay kéemtaani sëriñ bi ci boppam waaw nga xam ne ku bari kéemtaan la wala kéemtaan suñu borom yi nga xam ne sëriñ bi ci la bokk a cheikhu aham wala baanale ku liman loo wilaya kaw ne li xaaliqil baraya aya waaw nga xam ne da ngay mën a ñëw ci mbindi sëriñ bi wala mbindi borom xam-xam yi doon bind ci moom di ko way di dëgëralaat borom firi mi lim firi waaw waaw mu ne inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur foofu daal ay kéemtaan a ngi fi yoo xam ne maanaam ñeel na képp koo xam ne dem gi naqari woon na la ba nga am ci naqar waaye nga muñ ko waaye nag ñib si gi neex na la ba ngay sant xam nga loolu moom lu yéeme la wax dëgg fa yàlla waaw ci ko soxorut rek boo déggee loo xam ne ki wax lii de maanaam du lu muy làmbatu waaw du lu muy làmbatu waaw te sëñ mu dem moome ku feesoon la waaw ku mag ñi nawoon la waaw ku sëriñ bi joxoon ndigalul jàngale la kon kooku la mu war na am ci fatxo ci xam-xam amoon na ko waaw kon sëriñ bi tamit boo ñëwee ci maanaam majmuwa boobu ma lay wax dina la ci indil ay aaya nga xam ne maxataat yi mu jaar ci géej gi fu mu ci taxaw muy jeewal muy Mbàkke Baari muy Ndar muy Dakar muy dem ba ci ñibbisiga ba ci Jurbel fu mu ci nekk am na aaya bu mu la indil ne la fii suñ borom lii la waxante woon ak man nga xam ne loolu lépp ci mbirum ishaaraat lay dugg waaw kon bu ko defee loolu ay xeet la ci lu ñuy tuddee maanaam charh wala tafsir al ishaari yi waaw ay kii la boog ay exemple waaw bu ko defee rek lu demee ni tamit ayab yaa ayyuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya suñu kilifa gu màgg gi am na nu mu ko firee woon muy Cheikh Mahamadul Muntaqa mu cay wax ne mu ne an nafsul mutmainna mooy al mumina mooy nafs ba nga xam ne dafa gëm nafsul rajia nag irji'i ila rabbika mu ne mooy maanaam mooy bi nga xam ne daa wommatu nangoo topp suñu borom wan nafsu daaxila jannatahu hiya al muntahiya ila ajaliha bi xusnil xaatima bi mannillahi wa adlihi xam nga loolu itam leneen la boo demee ca lii bu ma jumut mu ngi ko defoon mu ngi ko indi woon ci maanaam maqaal boobee mu tudde alqalbu aalamun min awalimillahi allati la tuxsa ca la indi woon wax ji ca la doon leerale yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati jooji suñ borom di wax mu ne nafsul mutma'inna ji suñ borom di wax mooy ki nafsu bi nga xam ne bu gëm yàlla la bu ko defee irji'i ila rabbika radiyatan mardiya mooy bi nga xam ne daa nangoo wommatu ci ndigal yàlla yi bàyyi terem yi waaye nag ba mu naa ko fadxuli fi ibadi wadxuli jannati dugal nag ca àjjana ji mooy nekk na ca loola sax ca ba dajeeg suñ borom faatu nag suñ borom nag daal di koy maanaam may maanaam xusnul xaatima ci ngëneelam akuk maandoom ngir faye ko lam sonn waaye ngir may ko ci ngëneelam ndax ku yàlla dugal àjjana rek ci dala sarax ndax mënoo ko jaamu xaqa ibadati yi kon loolu lépp ay xeet la ci tafsir al ishaari yi nga xam ne bu waxtu yaatu woon danañ ci mën a indi lu yaatoo yaatu waaye mën nañ cee taxawandi foofu kon dina wan ne loolu mooy tafsir al ishaari li taxoon ñu indi ko tamit mooy li ñuy bëgg a waxtaane muy maanaam junj yi ñuy faral di leeral ci mbindum sëriñ bi mel ni yenn saa dana indi coow indi werante ñii ne noonu la ñii ne du noonu dafa jot ñu jàngat ko waaye jàngat ko ci xam-xam ci loolu lañ nekk nag yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq ñu jiitaloon lii rek buñ ko déggee lii ñëw ci kanam dana gën a leer bu soobee yàlla
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh xam naa ñu ñëw ci bu arab bi rek ngir ñi nga xam ne ñooy topp barnaamij bi muy lii nga xam ne mooy baytul qasida ci langue arab ñu jéem ci tënk incha allah suñu kéem lay kattan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh